présomption d'innocence ba keroog mu taxaw devant la barre. Adji Sarr dafa accusé Ousmane Sonko. xam nga yéen la ngeen war a lijjanti. Ousmane Sonko dem na fa wala demu fa. c'est vrai que dem na fa. xam na Adji Sarr wala xamu ko c'est vrai que xam na ko. wéet naag Adji Sarr wala wéetu fa c'est vrai que wéet nañ. donc la fa xew tribunal la koy àtte. c'est pas ay liveur c'est pas ay influenceur du man du ñeneen beneen boor bi nous sommes dans la touche nous sommes dans l'opinion. Le droit moo institué ni si quelqu'un dafa accuser quelqu'un de viol ñu ubbi une information judiciaire crime la kiñ jiiñ bu demee ba taxaw jàkkaarloo ki ko jiiñ jàkkaarloo koy laaj day tontu Ousmane Sonko tontuwul ci loolu bu leen ko tontuwul Ousmane Sonko ndax séq ak Adji Sarr dara wala séq ak moom dara waxul waaw waxul déet dafa ne bu leen ma ko laajati vous comprenez ndax massage yu faju nga doon massé wu Sweet Beauté ou pas il n'a pas répondu à ça. Effectivement. Sweet Beauté yow xam nga ni massage faju am vous comprenez donc non nous tous dañuy on suit xam nañu les salons de beauté comment ça se passe donc maintenant vouloir se mettre à la place de l'accusé pour répondre ko ay questions loolu man dama ci fekk. Effectivement. Je suis pas quelqu'un qui inculpe Ousmane Sonko. Je suis pas quelqu'un qui le disculpe. Je suis quelqu'un qui suit l'information, qui analyse l'information et qui donne son point de vue par rapport à l'information. Merci. Mais dans cette affaire, Sitor Ndour a été plus digne que Ousmane Sonko. xamul ndax parce que Sitor ma nga fee ci kaso bi toog ñu xaar ñu àtte ko bon Ousmane Sonko kaay def test ADN mu ne bu ngeen jotee sama deret boobu maa la ngeen jot pourtant mën na joxe tuflit mën na joxe karaw mën na joxe leneen ak leneen pourvu que maintenant ñu xam ADN ko moom il a refusé. Donc maintenant li nga xam ni moo ko war a seet yëpp mu gaaw da ko fay tegee ne mooy juge bi taxaw laaj la Adji Sarr ngi taxaw yaa ngi taxaw li gën a yomb kii nee na da nga ko tëddee dëgg la am du dëgg nga ne bu leen ma ko laajati kii la ji ñu ngi toog say avocat ngi toog mais neel kii Adji Sarr mësuma séq ak yow dara bu fekkee mës naa séq ak yow dara wax ko fan la ak kañ la ak nan la tontu wu ci kanam ko ji yéen ñi ne ci mbedd mi nag bëgg ko waxal ni viol amu fa tant que Ousmane Sonko indiwul réponse bu leer ndax tëdd na ak Adji Sarr tëddul ak Adji Sarr sénégalais bu ci wax da ngay wax la neex rek xamul tax parce que balaa nga ne viol mu am contact Adji Sarr Ousmane Sonko moo war a wax ndax am na contact ou pas. Maintenant moi je suis pas quelqu'un qui écoute des influenceurs ñu taxaw di génne ay audio est-ce que juge bi àtte ay audio lay àtte buntu tribunal la audio yooyu yem. waaw mais audio yi aussi. Adji Sarr bu ko neexee mu génn toog télé yëpp jàkkaarloog moom mu ne leen Ousmane Sonko defuma dara xam nga moo am importance ba mu tëjoo ak juge bi ak ay avocat am li mu tontu juge bi maintenant devant la cour maintenant bu Adji Sarr toogee ne Ousmane Sonko defuma dara dans ce cas elle est dans une juridiction de jugement elle est dans un lieu boo xamante moom mooy àtte mais la rue n'est pas faite pour juger. Dans la rue on donne son impression dans la rue da ngay joxe sa xalaat ci mbedd mi xalaat moo fa am bañ nañ ko ba journaliste yi wax sa xalaat la ñuy def noo ko gisee noo ko déggee juge bi nekkul ci loolu juge bi il est dans les faits juge bi dafa nekk ci li nga xam moom mooy yi am Ousmane Sonko dem nga wala demoo dem naa xam nga wala xamoo xam naa wéet nga wala wéetoo wéet na maintenant nag la tax ñuy atte mooy séq ngeen wala séqu leen bu dee séqu leen na ko leeral bu dee séq ngeen ndax c'est forcé ou c'est pas forcé viol loolu la de amul leneen. léegi foofu noonu. voilà li nga rebondir am na solo trop li nga wax nii ci kaw Sonko bi est-ce que maanaam ku ñu jiiñ góor bu ñu jiiñ viol rek automatiquement da ngaa war a dem mandat de dépôt. si bu fekkee ne juge bi la muy xaar ci yow xam nga le juge moom mooy décerner ay mandat de dépôt. non autant pour moi dama au niveau de la ci enquête bi quoi maanaam automatiquement bu ñu la porter plainte dañ lay mettre en garde à vue. non xam nga garde à vue au fait procédure dafa am lu ñu wooyee de la garde à vue garde à vue c'est l'officier de police judiciaire moo lay mettre en garde à vue. Il informe le procureur de la République. Ok. Automatiquement c'est-à-dire s'il y a plainte l'officier de police judiciaire day jël plainte bi bu jëlee plainte bi mu imputé ko un inspecteur bu dee gendarmerie ñu imputé ko un officier de police judiciaire mu def enquête il informe le procureur de la République
procureur de la République maintenant moo koy wax defal enquête ci nangam ak nangam ak nangam bu defee enquête nag maintenant dañ lay déglu yow mi ñu jiñ viol maintenant boo demee ñu ne Ousmane Sonko bañ ko planté woon nañ ko mooy du wuyu député la c'est vrai ou c'est faux voilà am na droit bi c'est vrai am na droit bi procureur tëj enquête bi jébbal ko ñu mu ko war a jébbal ba mu ko demee bañ lever immunité parlementaire am boobu temps jóge na ci loxo procureur dem na ci loxo juge Samba Sall c'est comme ça se passe balaa ñu lay wax mandat de dépôt dañuy enquête ci gendarmerie ba wala ci police ba déglu la ngay wax enquêteur bi nag soit mu dal ci noppam mu xam ne li ngay wax ni lu leer la comme midi wala li ngay wax ni leerul mu jébbal leen ci procureur de la République procureur de la République bu demee déglu leen des fois nga dégg retour de parquet dellu leen nga laajaatal ma nangam nga dellu soit ñu laajaatal la après ñu jël leen jébbalaat loolu mooy déféré devant le procureur maintenant boo ñëwee bañ déféré devant le procureur maintenant da lay déposer wala mu bàyyi la nga dem maintenant bu yoree mandat de dépôt mooy jébbal na la ñi nga xamante ni ñoom ñooy le pouvoir judiciaire maintenant moom li muy liggéey le pouvoir judiciaire da ko ciy dimbali dans ces cas dañ naan le procureur demande au juge d'instruction mooy jébbal na dossier bi le doyen des juges qui saisit benn cabinet mu jox ko cabinet premier ba 8e nangam sangam jébbal nañ ko jox nañ ko kooku maintenant il va ouvrir une information judiciaire nag maintenant mooy que l'enquête bi njëkk def bu neexee sax juge bu mu bañ cee tenir en compte mais moom comme ni nga de njëkkee def enquête noonu lay defee enquête mooy ñëpp ñi nga xam lim nañ leen dana leen woo mu dégluwaat ñëpp maintenant confrontation bu ko neexee mu def confrontation mooy mu teg la teg kii bu nekkee ni yéen ñaar la ngeen wax dafa wuute Adji Sarr nee na Ousmane Sonko da ko yàqataan Ousmane Sonko bañ ko woowee auditionné ko Ousmane Sonko nee na du ma tontu laaj boobu parce que dans quelques mois dama war nekk président juge bi donc ginnaaw ba Sonko tontuwu ko ci li mu bëgg dégg moom ndax Sonko sëy nga wala sëyoo ndax Sonko seq nga dara Adji Sarr loolu moom bu ko waxoon juge bi day di koy dimbali pour juge disculper ko maanaam mu am présomption de voilà donc présomption voilà d'innocence si moom maintenant juge da ko laaj mu ne ko du mën a tontu parce que dans nangami weer je serai président Adji Sarr moom taxaw ci fa mu taxawoon ne da koo yàqataan juge bi woo leen ñoom ñaar ñëpp Adji Sarr toog Ousmane Sonko toog mu ne Adji Sarr waxal Adji Sarr wax décrire ni ñu ko yàqataane ñu tuddee ci yow Ousmane Sonko mu ne Maître El Hadji Diouf du mën a tontu ndax yow dañ la fi jiiñ fi yow daalikan du mën a tontu parce que ba ngay wax indi woo ay preuves da nga waxoon ni ma client détient toutes les preuves du viol yow procureur du mën a tontu ci complot bi nga bokk yow juge Omar Maham Diallo xaw tuuti sax du mën a tontu parce que bindoo nga sa page Facebook dara Ousmane Sonko ñoo ñëpp kenn laajtu ko juge bi ne ko ndax séq nga Adji Sarr wala séqoo ak moom mu ne ko la ma la waxoon sa audition ba laa lay tontu mooy maanaam bu ma laaj ci laaj boobu parce que dans quelques mois je serai président de la République donc loolu bu amee nan la see avocat taxee mën yaakaar ne noonu yëpp ci ay audio Mollah Morgun ay audio Baye Mbaye MC loolu nga yaakaar ni réew moo xamante ni réew muy sukkandiku la ci droit nga yaakaar ni loolu xel mën na ko nangu. léegi foofu noonu ma laaj la tey jii comme par exemple bu ma amoon problème ak nit ñi moom ma nekk victime ma porté ko plainte accusé ko ne yow yaa ma def lii mais man damaa war a andi preuve que lii laa koy accusé wala man waruma andi preuve. xam nga ça dépend ci ban preuve ngay wax je donne un exemple xam nga yow mi ñu sàcc dugg sa kër sàcc la xam nga mën nga bañ am preuve ne dañ maa sàcc da nga dem porter plainte contre X non plainte ak preuve comme yàlla ak yàlla c'est quand on porte plainte da ngay dem nga ñaxtu ci yoon pour yoon def liggéeyam da ngay porter plainte contre X dañuy jël sa calpe am nga preuve ne dañ diw moo jël sama calpe marché Colobane non amoo ko maintenant dañ naan fan lañ la sàccee au fait maintenant boo waxee fan lañ la sàccee yoon def liggéeyam def l'enquête ca fañ la sàccee bokkul maintenant ak diw daf ma yàqataan nga am certificat médical médecin bi ne des prélèvements ont été faits en vue de test ADN nga yaakaar ne juge bi lay wax ni kaay def test ADN teewul dara c'est-à-dire y a rien du tout lu juge bi xam ngelaw lay defee test ADN benn ñaareel mooy nga yaakaar ne depuis Samba Sall si Ousmane Sonko le juge n'avait aucune preuve amul dara lu mu téye daañu lever immunité parlementaire am noonu nga yaakaar ne bu fi juge bi téewuloon benn preuve daañ ko mettre sous contrôle judiciaire nangu passeport car loolu gëm ko sax mooy les gens ne comprennent pas nan la yoon di fonctionner maintenant juge bi ak lam téye parce que procureur
partie la ci procès ba. Adji Sarr ay avocat partie lañ ci procès ba ak lañ téye Ousmane Sonko ak preuve complot bi mu téye devant la barre devant le juge ñoom ñëpp kenn ku ne day génn lim yor dégg nga li may wax. c'est-à-dire maintenant ay avocat Adji Sarr bu la neexee ba jouru procès ba ñu ne am nañ benn témoin bu ñu war a woo maintenant auparavant dañuy wax ne diw maanaam voilà am nañ nangam ak sàngam ca procès ba la war a génn maintenant dana génn. et là Sonko sera obligé mu génne preuve aussi. non moom nee na preuve complot la wax moom la am moom plainte na pour complot non nee na plainte na pour complot. waaw na xaar procès mais dama ne ligne défensive avocat wu Adji Ousmane Sonko par rapport à l'accusation de viol mooy Ousmane Sonko tëdd na ak Adji Sarr tëddul ak Adji Sarr cette question a beau ñu trembler nii ci mbedd bi a beau ñu génnee audio Ousmane Sonko aura à répondre à cette question devant le juge s'il ne répond pas il est bon pour le ñuuf te loolu kese la le juge bi lay atte soxlawul di xool ndax Mollah Morgun def na live teg bay MC mi wax ak Adji Sarr le juge bi déglu loolu de il ne l'écoutera pas déjà c'est pas recevable maa ngi ñëw ma lay expliquer c'est pas recevable ñaar bi mooy le juge bi lay atte xam nga la soxla xam kii da lay jiiñ viol kii était dans les lieux du crime ou pas ndax fañ la jiiñee yaa ngi fa woon wala neewoo fa maa ngi fa woon da lay jiiñ viol ndax tëdd nga ak moom wala tëddoo ak moom ah voilà Ousmane na tontu ci loolu Ousmane na tontu ci loolu maintenant si Pastef bëgguñu Pastef li ñuy daw mooy devant le juge Adji Sarr va faire l'anatomie de Ousmane Sonko il va décrire comment est Ousmane Sonko loolu day participer ci mu gën a étayer ay propos yaram bi nu mu mel fan la am léegi lan la soloon kala soo mel lan la soloon ça c'est des preuves claires loolu ay mbir la yoo xam ne Adji Sarr xam na ko te dina ko wax devant le juge. maanaam procès DSK bi quoi. procès yàq der bi. non du yàq der bi jiitu mooy nga bàyyi say ñaari jabar dem fi ñu ne yàq sa der. mais grand est-ce que xam nga ne. dañ ne ñamal la kaay yu sa yaay mu ne sama yaay du ma woowee paaka. mais grand est-ce que xam nga ne Adji Sarr aussi am na beaucoup d'incohérence ci waxam yi. ci Ousmane Sonko ko ëpp incohérence foofu seulement Ousmane Adji Sarr rek ngeen di déglu Ousmane Sonko tàmbali ba ngeen di déglu. waaw gaaw ñu ci incohérence Sonko. Sonko lu mu leen waxoon. Sweet Beauté am nañu attestation bu leen état jox ne massage thérapeutique la ñuy def. loolu dëgg la c'est des mensonges. Ndeye Khady Ndiaye dafa jàng école Ndeye Khady Ndiaye buy wax sperme déglu ko rek ni mu koy waxee Adji Sarr jàng na école. Aïssata Ba non waxuma loolu Ndeye Khady Ndiaye carte d'identité maa ngi ak moom signé sax mënu ko elle ne sait pas signer kooku mooy thérapeute bi moom moo remplacé docteur Sikla bi moo remplacé docteur Wardini moo remplacé ces gens là qui ont fait 50 ans comme dem def spécialité Ndeye Khady Ndiaye musul maanaam Dramé Escale la doon jàngee ñu dàq ko mu am jëkkër ñëw fii di sëy Cambérène 2 sëy bi jàllu mu dem nekk masseuse kooku fu mu jàngee thérapie Ousmane Sonko nee dañ ko wax ni salon bu mucc ayib boo xamante ni ndax ñoom ay professionnel lañu professionnel dans le radical du mot professionnel c'est profession quelle profession thérapie Ndeye Khady Ndiaye fu mu ko jàngee benn fen a ngi noonu banqal rek dama lay wax ñaareel bi mooy nee na daa toog 10 minutes la xale yi def maase ko dans les procès verbaux lui par Pape Alé Niang lui-même Ousmane Sonko avant 21 la fa dugg génn 23 heures nee na daa toog Aïssata Ba nee na moom moo jox Ousmane Sonko sarbet balaa muy maase wu daa sangu woddoo sarbet tëdd nii ñoom ñeent jël ay loxoom comme ni ñaari jabaram séqee ko woon Ziguinchor Adji ak Aïssata Ba noonu lañ ko séqee woon biir salon Sweet Beauté ah déet dama lay wax moom sa kat mee la Sonko taatu naan quoi moom dana ko leeral ah en tout cas Mollah Morgun nee na tubéy bu tooy xepp la ñibbee man ça me pose problème mais en tout cas tubéy bu tooy ou tooyut en tout cas xel maanaam wax bu dofee nopp yi koy déglu moo war a wér Aïssata Ba moo wax ni dans les procès verbaux ne ay Ousmane Sonko ba mu ñëwee Adji Sarr mu ubbi ba mu ubbee Adji yóbbu ko ci biir salle de massage bi ba mu ko yóbboo ci biir mu ne ko Adji Sarr ne Aïssata Ba fait comme si xàmmee woo ko parce que bëggu ko xàmmee mu ne Aïssata Ba nee na man maa jox Ousmane Sonko sarbet mu dugg ci douche bi sangu fomp yaramam woddoo sarbetam couché sur la table taatu naan quoi ah déet moom sarbet bu nekkee sonn caleçon it moo xam en tout cas couché sur la table maintenant tëdd si table ji ñoom ñeent 4 mai ñoo commencé Ousmane Sonko dañ waxoon dafa toog
kii laal fii kii laal fii. def fa 10 minutes. oui oui def fa 10 minutes mu dem ñibbi xam nga loolu ay fen la. ñeenteel bi mooy ba muy wax ak yéen enveloppe la ubbi bu 10 nee na loolu mooy dossier médical am balaa muy sonn dem di jëli ji rapport gendarmerie kay na yóbbul juge bi seet feebar boobu mooy tontu ndax suite booti salon thérapeutique massage thérapeutique la ñuy defam déet dossier bu 10 la yor nee na yaatu sax da ko doon di wutal ba muy nekk gën a nekk xale graisse yeew donc loolu c'est clair ça veut dire que maintenant il est dans le dilatoire. Pourquoi beau chercher un rapport interne de la gendarmerie, ça ne peut pas sauver Ousmane Sonko, le rapport interne de la gendarmerie. Parce que c'est intervenu après les faits. Après les faits, il ne peut pas y avoir de complot. Le complot, c'est avant les faits. Mais madame Yodal, vous savez que Sonko il faut monter de quoi? Ah non, tout le monde la dépendre. Moi, il faut monter. C'est une c'est ndax sëy bi c'est forcé ou pas. Bu nekkee sëy na te forcé wul loolu moom mbiram la moom Ousmane Sonko c'est pas mon problème. Mais bu dee nag sëy bi da koo forcé réew mii di Sénégal te moom dafa bokk ci ñi voté loi boobu mooy viol crime la ku fi violé jigéen moom ay at ndëjëy tëj moom. mais da ngay weesu 10 yi moom. mais non yaakaaree maanaam complot bu mu wax aussi mu teg ses arguments tamit. tout ça non tegul argument de Ousmane Sonko ba léegi waxu leen yéen wax leen comment c'est passé le complot. non à chaque fois il s'explique ah Bassirou Gueye fii nu ñu chargé dossier bi Ndeye Khady gis nga gars yi ni ñu ko acculé tamit sonnal ko. Ndeye Khady elle a failli même être en garde à vue tamit. xam nga Ndeye Khady Ndiaye li ko sauvé capitaine Touré tamit mu ngi yoon ci dossier bi ba niñ ko rajee au niveau de la gendarmerie. capitaine Touré man du ma wax cee waxam xamul tax parce que booy enquête di wutal ki ngay enquête avocat moom jàpp naa ni jël nga parti pris. capitaine Touré moo wax ni moo wutal Ndeye Khady Ndiaye avocat maître Balde ñoom ñaar ñoo bokk dëkk Kolda enquête dañ la sant yemal ci enquête. nga wax ko ay droit am. booy enquête nit tu lui dis ses droits vous avez le droit de garder le silence tout ce que tu diras pourra être retenu contre vous contre toi du moins tu as le droit d'être assisté par un avocat c'est la loi du Sénégal loolu nga koy wax nga yem ci mu génn moom jël téléphone am woo Ibrahima Coulibaly jëkkëram wala mu woo Ousmane Sonko ñu wutal ko avocat c'est comme ça que ça doit se passer. mais vous avez vu que capitaine Touré moo jël téléphone am woo maître Balde wutal Ndeye Khady Ndiaye avocat à quelle fin. Pourquoi nga génn ci loolu subornation de témoin ñu natal la 40 millions jox la en direct kon kooku mënutul wax ci dossier bi lu ma gëm daa lekk capitaine Touré waaw ko par